tàggatoo mam yàlla yaa wàcce gumbe ñu ci déggalante gumbeleeno Soula Ndiaye, la belle voix de la musique sénégalaise. Alors Soula contribue donc avec ses propos pour le développement mais aussi pour la paix en Casamance. Voilà les propos de Soula dans une émission de la plateforme des femmes pour la paix en Casamance. Elle a contribué avec un grand cœur ouvert pour les populations de la Casamance, qui va aussi accompagner pour la libération des 12 otages des mineurs. Nous allons écouter les propos de Soula Ndiaye. Je parle des femmes de la plateforme de la paix. Oui. Voilà, donc j'ai été contactée il y a quelques moments. Voilà, pour me partager sama inquiétude, mais surtout gis-gis bi par rapport ak jàmm ci réew mi yëpp, mais dont Casamance. Donc déjà di ñaan yàlla rek jàmm gën fa parce que defe naa jàmm jigee comme on dit lu dul jàmm jigul kenn daal. Donc c'est juste un appel pour encourager davantage jigéen ñi nga xamante ne elles sont vraiment braves di def le tout pour jàmm ji gën a sax foofu, mais surtout que ñaan rebelles yi ñu libérer les otages. Donc lépp lu nga xamante ne daal day indi jiixi jaaxa wala di indi ñàkk maanaam incompréhension entre les peuples baaxul. Donc ñu ngi ñaan daal man ci kàttanu yàlla ci barke Muhammad salaam ñu ñaan rek jàmm gën fa sax, mais surtout ñu ñaan leen ñu bàyyi ñi nga xamante ne ñu téye. Donc di remercier maanaam comité bi nga xamante ne regroupé les femmes de la plateforme pour la paix, parce que waaye boobu ngeen di dégg ci suuf léegi lañ ma ko laaj pour ma yónnee leen ko. Donc mi ngi tudd Jàmmi Réew, c'est un appel à une résolution plus pacifique des crises, pas qu'au Sénégal mais en Afrique. Donc parce que dama mës a yem rek ci benn maanaam situation bu doy waar entre nit di gor moroomu nitam fële ca Rwanda ak Burundi. Donc c'est malheureusement benn événement majeur sportif bu amoon sur le plan mondial moo taxoon on avait tous les yeux rivés vers cet événement là ba taluñoo àtte ba xeex bi am fa ba ay millions de morts am fa. Donc fépp fu nga xam ne daal dañuy sentir rek un peu le roussi, defe naa dafay jot et que c'est le devoir de toutes les artistes de s'impliquer, d'alerter au-delà de l'implication, d'alerter balaa sax ay di jóg ñu alerter, parce que on a une culture de la paix qui est bien enracinée dans notre éducation. Dëgg la. Donc loolu la daal moo tax ma ne bon comme aussi on m'a fait un signe par rapport ak peut-être sama engagement social. Fépp fu nga xamante ne daal le statut et les conditions de la femme wala ñuy wax sur la protection de l'enfance ou bien jàmm, man vraiment on est interpellé. Donc loolu moo waraloon ma accepté woo leen parce qu'ils m'ont demandé de vous appeler, j'avais pas votre numéro. Donc di remercier bu baax l'animateur Dan Masta parce que moom ma joindre par Facebook. Donc di nuyu Casamance yëpp di leen wax ne je rêve de jouer là-bas. maa ngi ci benn tournée bu tudd Soula Acoustic Tour di ñaan yàlla parce que am naa suma benn xarit bu baax bu tudd Binta Goudiaby, c'est une grande actrice. Les Sénégalais war ko xam davantage. Elle est de la Casamance, elle est brave, elle fait beaucoup de choses sur le plan social aussi. Donc ñu ngi daal leen di xalaat fépp fu ñu toll parce que Sénégal fépp foo nekk rek da ngay sénégalais war la sentir sa bopp ci Sénégal quoi. Voilà. Vraiment Soula Ndiaye ñu ngi lay gërëm di la sant ndax ce genre yi moom ñoom la ñu gën a soxla ci dëkk bi képp koo xam ne artiste nga parce que yéen ay porteur de voix ngeen. Donc vraiment bëggoon nañu ak sa yeneen xarit bu dee ñu ngi ñuy déglu ay artistes ñu gën a impliqué wu ci jàmmu Casamance. Kon ma bàyyi la ma passe la rek kenn koo xam ne quand même ci plateforme des femmes la bokk. Formidable. waaw comme ça voilà xam leen pour une fois. waaw jërëjëf suñu sœur. suñu doom tam. Merci d'avoir voulu partager notre peine, bien qu'elle soit la vôtre.
Et nous vous demandons, sollicitons aussi votre soutien, aussi petite qu'elle soit et aussi grande qu'elle peut être, pour que la paix revienne vite en Casamance. Inch'Allah. Nous vous disons merci pour tout ce que vous faites déjà pour que la paix vienne en Casamance. Merci beaucoup. Tout le plaisir est pour moi. En tout cas, ñun tribune la ñuy am pour mën di wax parce que on arrive à convaincre les masses. Il nous arrive de le faire. Donc fépp fu ñu mën a dem pour di fi wax. Man je pense que c'est quelque chose qui concerne le monde entier. Donc fépp fu ay am rek. wax dëgg yàlla war nañu wax. dëgg la suñu waxul ñu jëf suñu mënul jëf ñu ñaan. dëgg du la dëgg. dëgg la donc ñun dinañ def lu ñu mën. xam naa ne boo fi newoon sax xam naa ne di nga doon bokk sax ci marche bi ci doxub ñaxtu bi daanaka ñuy wayal de. kon dama leen di wayal. non ñu ngi dox pour spectacle yi en Casamance. donc bés bu si yàlla defee jàmm. noonu lépp luñ si mën dinañ ko def. dëgg la dinañ ko def madame Girou waaw xalaatam rafet na wax dëgg yàlla waaw. Choula. oui allo Choula. oui. waaw ñu ngi lay sant di la gërëm. jërëjëf ñoo ko bokk Casamance yëpp ñu ngi lay dégg. jërëjëf. lii la ñu gën a sopp lii la ñu soxla ñu xam ne yéen a ngi bitim réew mais yéen a ngi ñuy dégg yéen a ngi bokk yi ci lépp loo xam ne ñu ngi ciy yëngatu. absolument. kon nag ñu ngi leen di ñaanal ci lépp loo xam ne dugg ngeen ci. yal na leen yàlla jubbal ci yoo xam ne moo gën ci yéen ak seeni askan. amiin amiin yàlla li ngeen di daan di jóg nag yal na leen ci yàlla jàppale. wàcce xewal yi mi gën a kawee sunu kaw. naatal jëf yi saxal jàmm ci lépp loo xam ne ñu ngi ciy yëngatu. ci barke salaatul fatiha ak dëdd yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ay ndaw ngeen yal na leen yàlla may gudd fan. ba ñuy buddi ay bijaaw ci seen bopp. waaw jafe-jafe bi ñuy dund nag Sénégal yal na ko yàlla teggi sunu kaw. moo ñu ko teg te yal na ko teggi. ndax fanweeri at ak dara gudd na. waaye gàtt na tamit parce que nii la neexee sunu borom moom moo ñu ko teg te moom moo koy teggi. waaw nañ ko nangu ñun ñëpp waaw jërëjëf ñu ngi lay ñaanal jërëjëf di nuyu Casamance yëpp ñëpp maa ngi leen di nuyu donc di leen wax daal au plaisir de vous voir un jour parce que je rêve de jouer en Casamance d'accord donc di ñaan yàlla réaliser ma rêve boobu parce que bu ñu yëgsee foofu rek dinañ xam ne Sénégal benn bopp la dëgg la benn bopp la dëgg la voilà merci jërëjëf encore beaucoup une fois et bien des choses d'accord jërëjëf merci gërëm nañ ko sant nañ ko su ñeneen ñi doon def ni moom ñëpp jàpp si bu yàggee rek incha allah yàlla nañu defal ndam ci li ñuy bëgg. jarama en calminita o Soula nodduɗo ɗo ha to leyɗe eɗen juuromo mo waɗi ko moƴƴi so tawede gonɗo to leyɗe noddigama o andi ko wa Sénégal najo ko wa Casamance najo kala to ɓe goni e aduna he ɓiɗɗo Sénégal ɓiɗɗo Casamance en noddimo yoɓe paabo en jamno e paabo en du'aw no ɓe battu hen haqqillaji mabɓe e o marto batteɗo janggo so tawede enen fof ɓe mbaɗi anniye goto kala ɓiɗɗo Casamance kala ɓiɗɗo Sénégal jam o ma artu yo en mbaɗ anniye goto taw wona e haala jam o wona haala tan batten ko ma mbaɗen anniyeji ɗi gona gooti te jam o wawa arde wona e haala e ñaaguima noon kala gonɗo e Sénégal ɓiɗɗo Casamance ɓiɗɗo Sénégal yo waɗ anniye goto janggo marso o gonen hunde wotere Allah asira jam o e Casamance ko yaawi merci beaucoup madame Sabali kon ñu jëlaat auditeur boobu en ligne allo assalamu aleykum allo sëñ bi na nga def kooku dem na xam naa dina dellu siwaat voilà madame nous allons quand même parler un peu de votre structure on sait quand même qu'elle œuvre pour la paix en dehors de cette marche quelles sont les actions faites par la plateforme madame